nga xam ne mooy l'icône du zikr ci li nga xamante ne tey moom moo di tàkkusaanu Serigne Fallou dañ koy bàyyi mu nuyoog ñi koy seetaan mag ji ñu ngi lay ziar ñu bàyyi la nga nuyoog di lay seetaan. maa ngi lay fay suma rakk ji Ndeye Diallo maa ngi lay fay waay di bëggee waa Xibaar TV yëpp ak di nuyu sa borom kër aussi vraiment. ay ci saa boo wootee Sorano neex saal bi li fa nekk bari na ñëpp a ngi lay xaar tey looy waajal. waa avant tout sant quoi sant xam nga nit soo nekkee ci loo xam ne dàkkoo ko fii mën naa am sax mënoo ko yàlla di la suturaal boole la ak nit ñi li ma naan aw ma milliard waaye am naa nit ñi macha allah dañuy sant yàlla ndax am na ku la ëpp xam-xam te amul loolu am ku la ëpp sañ-sañ te amul loolu kon dañuy sant yàlla rek baax di sant Serigne Touba bu baax a baax di jaajëfal maam Cheikh Rafal mi nga xam ne nag moo tax ñu xam sëñ Touba di bëggee sëñ Fallou suma sëriñ waaye nag gërëm sëñ Afia mu sëñ Fallou bu baax a baax vraiment sant waa askanu Sénégal yëpp parce que bu jour yi su menee nii wala mu yàññ ñoom la man sama jëmm rek mënul ñëw feesal saal bi waaw benn nit tey saal bi lu mu rafet man rek bu ma fa nekkoon mën nga xool ni sax doo ma gis waaw kon yàlla leen yàlla fay. foofu laay ñëw sa relation ak soppe yi heure boo wootee ñëpp ñëw tey boo ñëwee boo duggee ci salle bi catégorie d'âge bu nekk di nga ko gis mag yeeg mère yi xale yi ñëpp lu waral loolu. waaw sant bon yaakaar naa ne bokk na ci ku si mel ni ay sëñ Touba ñooñ dañu liggéeyal yàlla fay leen ba nga xam ne lépp ku leen di bëggee rek gars yi dañ lay bëggee parce que yàlla dafay bëggee sëñ Touba. waaw kon loolu dong la beneen bi it ma koy wax samay moroom di ko wax samay rakk di ko wax samay mag nit ñi aussi boo yaroo rek jox leen cër loo dugg rek mën nañ waaw mais damay laajte kan moo war a réew man fii laa juddu ma fekk alal gu ne gàññ dama daan ànd ak sama yaay di jaay ndox pour ñuy dund di jaay omo di jaay ndugg dem naa ba nit ñi xam ma siiw waaye bu feet jotee damay jaay ay mbaraakisu udee ay dàll pour mën a solal samay rakk su màggal jotee damay defar ay t-shirt def ci ay photo sëñ Afia sëñ Fall di ko jaay pour am lu ma joxe sas kon man fi ma jugee foofu permettre ma tey may def leneen lu dul yaru quoi vraiment. et puis sànq maa ngi ci waxtaan sama benn xarit ma ne ko bokk na ci tawféex yi may sante yàlla mooy dimbali na ma yaru ba xam naa ne dama yaru waaw yar mooy lépp waaw. am na solo yar mooy lépp tey lan ngay waajal sur scène tey costume nga la. waaw xam nga confiance dafa rëy wóolute te dafa am ñoo xam ne sama rakk ji dafa am ñoo xam ne dañuy dund Ndiogou Afia dañuy xuloo ndax moom dañuy xeex am na ñoo xam ne sax seen âge mayu leen sax ñu génn bay xuloo mais dañ koy dund ci kër yi gars yi dañuy dund Ndiogou Afia lépp loo xam ne rek gis naa ne buñ ko gisee rek seen xel gën a dal ci Ndiogou Afia dama koy def parce que nit bu la soppee su la gisee ci yenn conditions yi xelam day dal day kontaan mais am na ci nu mu lay gisee rek bu demee du nelaw day am lu ko yéem moo tax sant daal sant. waaw sëñ Bara Afia sunu frère la suñu doomu sëriñ la di xalifa sëñ Afia mu sëñ Fallou te man sëñ Afia rek laa am vraiment muy koo xam ne lu baax rek lañ ko xamee vraiment di ko ñaanal yan bi oyof. waaw li muy naal yëpp yàlla sottil ko boole kook ay rakkam yu góor ak yu jigéen boole kook taalibe yi ba ëllëg maanaam buy jébbal sëñ Afia liggéey bi lépp di ndam waaw Afia tey bisu sëñ Fallou la sëñ Fallou kontaan naa jaajëf. bon li may tëjee nag mooy yow vraiment du rek li nga doon sama rakk mais sa liggéey ñëpp koy apprécier man keroog toog naa ak ku mag du ma la wax tur mais ku mag yor média bu mag
muy bàyyi xel sa yenn projet yi et puis li ma gën a neex mooy ñoo dëkk mais kenn yabu la fa te loolu lu ma marqué ci yow la ñëpp respecté nañ la te loolu mooy àdduna kon yàlla na la yàlla jàppale gën la booleeg sa borom kër waaw aafiya rek waaw xewal waaw ba pare ngeen couplé waaw fii nag maa ngi toog di leen xool nag waaw na nag ku nekk toog benn place waaw fii moo amul longante amul dara aafiya jërëjëf